dag banti yagna avant crise bi parce que bima amone dimbel ki abay jamakun mo jekuna bind pour lolu pour ñu lolu ñu bay ko parce ñun Casamance xamuñu lolu ñun suñu am protection de la faune et de la forêt lañu xamone lolu la waye dem nañ ba finalement ba ci guerre bi duggé sax ci la gëna am doolé té dem na ba problème bo fa bayna bimu amé ñepp xam nañ ni ñi seen loxo borom xaaliss yi ñu ngi nek Dakar amna dépôt Dakar bo xamanteni mom ay banque kessé ño fa nekkon ba num teeti até pas jogna bo yëkëti cadeau ci lolu né bu fekké né état da bu ko xam ñan la mom mën na leen yobbu bo fo pour ñu firndé lolu waye état yabi wu ci waxu ci dara té encore ñun sa biñu jappé sax ñom pour yobbu à Dakar ci bateau yi sa amon ay planche ay plans bañu dem Dakar militaire ñoko ko waw te xam nga fu nek la la wax ni lolu amone fi donc responsabilité c'est partagé ko ci gis fi lal na ci affaire te ñun dañu défendre lolu bëgguñu lolu dañu taxaw bi même Abdou Elenkin taxaw na ci bu baaxa baax la la wax ni plans yi fa ngeen ko fekkon ci yeen bateau ñan ci bateau soldat yi sax biñu dem à Dakar te gis na ñom abe jam ak ki num teeti Abdou Elenkin def na ci ay chansons yu bare ligéy nañu ak ay jaar fune wax nañ lolu pour ñu arrêter coupe de bois waye lolu téréwul mais ku nek ci lolu bois bi laal nañ ko fi te xam nga lolu dañ ko wara bayyi lolu mom dañ ko wara bayyi complètement ñun mom d'accord ni ci lolu ku ko def ndax yow sa intérêt personnel la ñu d'accord ni ci lolu journal.